yàlla bi ma tubaab bi ma nekkee kenn ci sama ñoom nee na sunu borom daa dem ba soppi ma mel ne ab ànd ci xalal la si safayte di tafakkur yi xattaa xalamtu fi daal ka aske mooy jàmba ndax dañuy jënd jëmm la waaye mel naa ne ab armée ci ñoom moo waral dañu la daan bu leer naan ni bisat bi amul benn taas ndax xattaa xalamtu fi daal ka aske moo waraloon ñu naan commande si Moussa Ka naan commande nga alkaati yay commandé xàmmee wu ñu ñoom ku wax mu teg ci waaye xàmmee wu teg chef bi ak këru chef ku ñëw dalay jàll ne la yàllaa fi nekk ko suuf dalay liggéey da ngay puus waa am si yim fii ni naa wax bi yow mii wax di xam ne damay dox taxawuma te loolu taxaw ci sama kanam téemaa jàll moom fan la jàll waxaat nag ci nuur daare nii tamit ne ay waxam wali yëpp barakatal israil wa an akuna bisra kulli daay nee na yàlla def na moo leen ñu am cër ci moom ba si rëkk ci moom nee na mën nañu dégg nee na mën nañu dégg waa gars yi yàlla nit la wa an akuna ñu ne ko ñan mu ne bisra kulli daay moo leen ko am cër ci yàlla mën nañu ku ko bëggewul amoo cër ci yàlla loolu lay firi kenn du moom malaka nii buri jël yàlla moom la moom la ma bëgg góor yàlla yi tamit moom la ñii sës ci yàlla moom la mën ay catégorie la nee na ñëpp mën nañ moo waral nan mu woy ci moom dund gu teey tamit ku ko bëgg ci moom ngay ñëw wàccal xayaat yi bàq te jàmm saa fi ñu la joxoon yu jax même bu ñu xëyee naan ko jàng xasaay mel na ne am na lépp dund gu teey ñun suñu àjjana commencé na bu yàgg ndax li bu nee lépp jàll Firdaws lay wax danaan benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar lépp jàll ak junna bukk lépp jàll muy juróom-ñaar ñun Firdaws lay te nee na laataa fa Rasulullah di yóbbu aw ñañam xare ba daa jàll waaye nee na man Xaadim fa laay jëm maa ngi may nee na màggal gi tamit nit ñëpp di jëlee seen xaalis di ci def ay berne di safar di ko andil nee na loolu la Rasulullah di jëlee ay xéewal di ko andil moom it moo ko wax yaquudu lil muxtaar wal aalu maa chiala bihi yaqiran yàq yi nii tamaa Rasulullah ak saaba yi dañuy ànd ñëw andil ma participé ci màggal bi andil ko ay yàq ak waa lekk yooyu waaw ku mu koy suñ tubaab yébi na nag lim naan man ba doo ko dégg léegi lu mu laa wala yow xam ne man ba waaw man ba da ngay dégg la man ba du yu nëbb yooyu li tax naan wala yow bi nii nga wax jamia tey yoo xam ne ñu xul kas fan yu xëy du naat waaw yoo xam ne day nëbb am na fu mu naan ci muur daay yi naan sama xës day yi nee na xam nga xës day daa ko jaaxal bi waaye ki ko bind ko def xës day da ko jaaxal ndax dana yaa jaaxi na xattee foo ko seen lii daal kawe na sama njort mooy yéem na ko te am na loo xam ne leeraluñ ko moom yàlla dana ko am na loo xam ne 6 pièces lay doon nag boo ñëwee waaye dama la yor loolu xamoo ne xës yi ñu jàng ak leer yi tew féexi amaan na leneen lu nekk ci biir loolu laal ko xamoo la waaw bu dee dugub la dañ koo soq maam lay ko denc cere bi ñun ci soq bi ci lan nekk nii waaye dëgg cere bi ñun laal ñu cere ji maa la ko wax laa la ko li ñuy mus lépp ci xës day du dëgg xës day man maa la ko cere ji dañ ko nëbb dëgg xës day ñëw de wàccu de maa la ko wax ku la ko wax waxu la leen bu doon cere la dama naa misaal dañ koo soq lay ko def ñii cere ji teg ñii cere ji maam cere ji daal ñu ci soq bi nag di mos nii waaye dëgg xës day moom àggagul fa man maa la bu keneen mënee na yëg na ci dëgg xës day na taxaw dëgg xës day laalagul ko da koo denc da koo nëbb lan yi mus nii ci xës day secret di ñaan muy amal di fi ci fal di ci fal ndax nee na dafoog jàmm fi dafi wal jël ko tey bi sukk ak gaaw dane bu mu xëccee mu ñëw léegi bu ma jëñee mu dem léegi isa talabtu min ilahi jalabaala wa in saraftu min ilahi saraba waaw dane bu ma ñeddee mu ñëw léegi bu ma jëñee mu dem léegi Cheikh Abdoulaye daa toog si Abdou Khadre toog mu ne surtout les yi saa ilahu wala yasaawu ma surtout ila dërëm wala si Abdou Khadre ne Allahu akbar waaye loolu waaye dem na Allahu akbar kay si Abdou Khadre diine jàng ngor de ak jom de nga xam ne mës sa taal li wax waaye keroog dana Allahu akbar moom ci internet bi moom ci internet bi dégg li ba lu ma soob ma def te lu soob suñu borom damay neex damay di ci digg man ba mu ne ma neex ma def surtout les yi saa al ilahu wal ilah yasau ma situ bilantir wala axsantu billahi inni li may bi abadan xillun wa hibbun wa ma abahu yaba liñ ko may muñu ko kenn moom képp lan suñu borom masa rasuwaat te jaaru ci kenn wax ko pied bii
fii mooy nangam xam nga fii dañ ne fa baat yee firwu jibril salaam moom faw xam buraaxi laa ak sa nihaaya wala biyaw kulul mursalina ma an ta'allamu minhu aadaabal ibaada mi nam baax xam dim nag nga ni moom lañu moom la yàlla recevoir te jaru ci kenn daa am recevoir bu mu ko recevoir te boo xam ne jaru ci kenn ndax da ne am na lu baax da ne ba ma yàlla jox daal dagaa si ñëpp maan moom rek ka fa nekk man da tëlii man da man laa yax fa xale yi seen jub bir ak fa aji nëb ji ba may jox kenn gisu ko la wax nee na ba may jox nag moom mais ami kenn gisu waaw man da tëlii man da man laa yax fa ñu ne ko loolu mu ne xale yi seen ki nga xam ne kenn gis ko moom dara jub bir ak fa ci ba may jox kenn fa daal dagaa si ñëpp léegi yëgal li fa ba fee nag da ne lii xaade yow man war ma xëy ak karam nee na daa am àllarba boo xam ne yàlla ko cee karam wata karam nee na taral na ma teraanga yoo xam ne mosu koo teral keneen du nekkaat ci keneen teraanga jooju amatul bi mu ko recevoir waaw di ko mu ne damaa yegg ci yàlla rek mu ne ma jaalaata ci rasulullah waaw waa léegi lu mu def koy yegg ci yàlla rek te jaarut ci bunt ba delluwaat ci bunt bi jaaraat ci bunt bi yeggaat ci yàlla yegg na ñaari yegg sunu waa ji ki nga xam ne ah xasida yi nii mu koy réer wala ko jëriñ kasuwaay yi leen sama yoon ñu ko tegoon kenn. neexit bi nag moo koy wax waaw neexit bi waaw da ne neexit bi moom tamit nee na sama xasida yi sax ma tagg Rasulullah nee na bu doon prise yi mooy prise si bi la ko sama xasida yi lay wajal ko mu fee lahu lazat bila nihayatin li ghayri waaw bal jàng mu ne waccal kitaabati manaafi an-nabi da ko neex moo ko bu doon lekk ak naan ci lay lekk ci lay naan ndax Rasulullah yi mbiram leer xës yi da koy xool waccal kitaabati manaafi an-nabi waaw kanaa bii lii tasumutu te da koy neex day bànneex plaisir Rasulullah yi nee na mooy sama bi wajal urufi lahu lazat bila nihayatin bi ghayri moo ko màggal gi tamit nee naa la ni ñuy defee safar nit ñi jaayante di jaay seen téléphone ñii di jaay seen i oto di yóbbul seen tool ni la Rasulullah di fëqe mboolem lu ma ànd ak saa doon ñëw te moom képp bu ñëw ndax daa wax ci téere boo dund dina yàqoo dund lu moxta wala aanu maa nee na ñëpp la indi ñu nekk mbàdd nag ñi ko gëm ñëpp wala ñi ko toppoon ak ñi ko topp ak ñi mu kere Rasulullah ak saaba yëpp lay indi ñu ne ko ndax day ñëw moom donc lu muy indaale mu ne day participé ci ma chaque yi muy santaane. du yem ci ñëw rek. Cheikha bi xiral la wax yàq yi dañuy indi ay lekk kii di indi participé. yooyu ñan la koy def lekk yooyu. waaw léegi lekk yooyu fu koy recevoir rek ngay wax léegi ñun moo tax ñu gën a jàppale lekk si waay. Rasulullah di indi ay lekk ak naan fu mu koy jox ak mu koy waaye nee na mboolem gars yi yàlla yi jiitu woon nee na dana ñëw ci sama màggal gi di mas yaatu. waaw ñëpp ay ñëw laa màggal mboolem ku faatoon am gërëm ak yàlla dañuy ñëw waaw. waaw Rasulullah moom fu mu départ mboolem ku baax na nga départ te du dem daa wax lu garaaw nag ci diggante Touba ak Madina dane yow sunu borom na nga ma defal sama pàcc bii ci Touba mboolem pàcc yi na la ci gën xam nga gën ak gënal bokk man naa yor sama téléphone bii nga yor sa téléphone gën a seer ma teg ñaar yi nga ne ma bii gën di waaye bii moom fi pomme de terre ma gënal place ko neexul firité léegi mboolem pàcc yi ci kaw suuf Madina ci gën dëkk ba alayhi salaatu wasalaam Sayyidina waaye mboolem pàcc yi Serigne Touba nee na moo wax ne sama pàcc bi di Touba bi moo ci gënal yàlla wajjahalahu rabbi ahabba maskani fii ardina lakka wa lillahi sabil nga bokk ci suuf yi nga gën a bëgg mën na ko bëgg laa ma waaye du ma yem ci bëgg ko suuf si dama ko texee suuf si du dem sama suufa Touba du dem sama suuf si dem àjjana man Touba la maal ko xamoo ne dëkk boo mën a jógee ci kaw suuf boo duggee Touba day mel ne da nga jënd ci lu ndam dugg ci leer moo ko wax wajjalu maskana xuruujin min solo li nuyu wax fa xam ne ku la man foofu dañ sama dëkk bii di Touba fu waaye mën a jógee bu duggee na mel ne daa jógee ci leer ci lu ndam dugg ci leer wax na tamit nee na mboolem ko bàyyi sa dëkk ñëw tabax fi benn kër suñu borom nan la jëkkal wax sa li ko li man bi xat sakkal wala li des ilaha li xëy na ñi fi dëkk rek dinañ la jëkkal te sañ-sañ Sëriñ Tuubaa jumaa ji ñu ko liggéey ñenn ñi ay tubaab la loolu liggéey France ak Amérique ñu commande leen ñu ñëw di liggéey léegi am na ñoo xam ne duñ koy dund te Sëriñ Tuubaa nee na mboolem ñi tabax barab bi dañuy tex ñi ci joxe ndox ak ñi ci joxe xeer ak ñi ci jàppal ñëpp dañuy def. foofu na leer wax sëriñ bi wax moo ko bind wax sëriñ bi man ba naw dinaa ahaara fii wax sëriñ man amara wu
wali jamihi man ahanahum ala binaiha lesi bi fatali taxtala la wax jéggal na mboolem ñu jàpp ci tabax bi tabax dañ leen di jéggal tubaab yi ko waa léegi yaa xamal ne borom sanc yi tubaab bi waa ñenn ñi ñu dugg nekk te liggéey jumaa te sax gëmuñu ko. mooy architecte yeeg yooyu. waa architecte yeeg yooyu waa léegi lu ñuy def ak ñoom te suñ tubaab ne la dañuy def te lu mu wax signature damin la wax damin kexeem gi dañ koo cat wala ani ilahu bi sikki wa min kulli min faaxin wa saadati damin dur nan tam damin mooy signature kese la xam nga bi mu demee ci yàlla daa fekk lu mënta nekk mu nekk ñu ne la si gën a lay daa làq ci borom xam-xam ne ko loolu làq ba nga demee mu ne xaar ba ko lu mënta nekk daal moo fi moo waral muy borom sañ-sañ maanaam nga xam ne daa fekk lu mënta nekk mu nekkal indal la fii minute dalay ruus damaa làq ci yàlla ñu ne ko loo fa làq ba nga demee mu ne xaar ba am lu mënta nekk laa nekkal te bul fi mu fus te ci laa texe wala nga yaakaar waaw ci la texe najjaahumul baaxi mina niiraani dunyaa wa uxraa wa minal xusri li kulli man bi yataxallaq najaa min kadri dunyaa wa fi yawmi najaa ah ba sama bopp de sëriñ si borom xam-xam yàlla ci bopp moo ne yaa jiitu antal muqaddim yow muqaddim yow daa wax ak jiitu ji ma jiitu waaye man jiitu lu mu taw xam naa ma ne laahu alal xudaami waaw am na yoo xam ne bii su ko wax lu gars yi wax lu rëy li mu wax a gën a rëy li gars yi wax maa la ko wax discours yi bari na lool ci sëriñ bi ak murid yi nii daal waaye bu ñu lijjanti li sëriñ Tuubaa wax digganteem ak borom kataba yii lii su ko génne gis nga laaj na bu ne bu mu génn barke Xaadimu Rasuul liir naa loo xam ne du ma ko waxee ndax bu ma koy wax di maa du ma ko nekk maa ko liir man maa ko nekk maa liir loo xam ne ci mbéy bi du ma ko nekk bu ma koy nekk kataba yi du ma ci dugg du ma ci dugg ndax moo koy nekk laa di fanaan dàq du ma ko nekk liir naa loo xam ne ci sëriñ bi du ma ko nekk di ku yëngu dugg kataba yi kenn du ko suñu waay ñeneen wu seen def faata naa mu ba kenn waay kaw bi ku mel ni ma ut waaw xusnu ayaatan laa turaa li ghayri la baalat li usni xëy te moo jësal ca ay yonent la daan am moo tax mu jaaxal ma li muy utilisé ak du ma dee ak yaneen baax yi baax yi wala tamasin wala sama loo ko war a mën a aataaniyeen baax yi aji des ki lay wax nee na ba fi kenn nekk bu daaw fi nekkoon muy yàlla gisoon bi naan fegal na ma dee dana kafaani ya ñu ne ko ku la fegal mu ne almaaxi kii fi desoon laataa dara dem alma maata moo ma fegal sarma daa dee alma maata dee sarma daa foofu nee na moo ma fegal de man fegalu ma ko sama bopp xam nga bu la danaan lii maa ko fegal sama bopp waaye di ko wax naan ponkal ba ma innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun ki wax inna Allaaha yaf'alu maa yashaa ki wax ne limanil mulkul yawma lillaahi waahidil qahhaar kooku la naan moo ma fegal moo ma defal ku ko weddi yaa ngi jàpp moom waxul de moom waxul ne moo ko defal waaye jiital na ma jox na ma may na ma teral na ma moom loo na ma ah defal na ma wommatal na ma alxuraan ak hadiis yeeg tafsir yi yaquudul quraan wala hadiis la wax maa duunahu tafsir wa tahdiis ak secret yaa ngi yëpp nee na moom ci moom saaxaleel munzilu xayra zikri wa kaana lil baaxi bi xayri makri malakal quraan nag tam lay ka ñëddu xam nga am na loo xam ne man nga koo moom tey nga falu tey ba léegi tey ñu folli la waaye nee naa moom bi daa sax sarmada ak abada waaw moom rek ko koy utiliser doo gis ko koo gis dinaan yàlla may na ma de waaye boo léegi tey man kon waaye kii ne bari moo tax mu yëngu kenn du moom xaalis mu suudu dee daa am gis mu ne yàlla yaa daj fi mu ne ko waaw mu ne ko xanaa sa leer ga daj fi mu ne ko waaw mu ne ko rasul lay tamit sikki sàkk wala moo daj fi mu ne ko waaw maa ko dajal fépp mu ne ko fu mu la tuddee te moom lañ ci def mu ne ko waaw mu ne ko dama dee dama bëgg a ñàkk mu ne ko defal na ma moo waral xaalis mu suudu dee Sëriñ Tuubaa leeral ñu def te tabayyan la wax waaw di kaw ñi xam ni man Mustafa tabayyan waaw la sa amin sadrika rabbi nuura kun bir muniri taaliban munira day jolli wala yëpp bi nii ñu nuroon yes yamu la wax wa min ka dafan bir dan laa yokkatam leer yi day jolli nee na te du dog xam nga buy jolli tey bu jollee tey bu subaa mu dog wala nga am loo def mu dog bokkut nee na day jolli wala yëpp bi nii ñu nuroon yes yamu ca barak wa min ka dafan nag bir dan laa yokkatam suñu waa ji kenn am na lu muy wax yeneen ci lu ma neex waaye dégg ko loxo suñu talxaahu pour baax na xam nee na bu bis koy tasee nee na óoru ay nii ñooy escorte sëñ bi la wax ndax ji moom ñoom àjjana loxol bu ñu def yaay
baax ji doo sori yow talxal kuur ba talxal ay nee na bu bis biñ ci dajee parce que nee na óor ay ni ñoo koy escorté moom Rasulullah ñu koy tëddal mu jëm Firdaws ak yu bëgg te nee na alburaax xam nga lu grave xanaa nga si am na xarte bi fii ñëw bi ilal jinaan maa ngi seen bi sëy bi ànd xal naf si fii ñëw bi afta wala asri sant benn fas lay doon Rasulullah ci yéeg te nee na lu mu ko toggoo ñoom ñaar te nee na kenn ko du war a bàyyi kenn parce que loolu dana naqari problème nag dana nee na fas wi kenn ci yéeg te Sëñ Tuubaa nee na ci sama jibe laa leen def dugg ci jibab Rasulullah ñu jëm Firdaws waaye nee na fas wi ñaar duñ ko yëg kenn ko yëg waaye léegi noonu suñ koy kenn ko yëg te Sëñ Tuubaa li gën a garaaw mooy fële na defar boo ko defar suuf lii ren ba képp la day doom yi Sëñ Tuubaa yi ba léegi ak seex si bool bi nee na junniy ñay la ma ne junniy ñay la laal bu mbala li bay tibaati wut sax nee na da ko ëpp kase ko ndax lu xoo xitaab bi daahiya bu baa yoxoy bu maa diya bi mu jaayanteeg moom ba mu fay ko mu ne ko lii laa koy jaay mu fay ko kaas manque wu gën a nee na bi mu ko fayee ba noppi nee na te saa lu ma ko dee ñu ne ko waa Mbàkke lu koy dee nag xanaa dañ ci musal waat dama ne dee dem ay saa dal daal sirité bi ñëpp ëllëg laa ëllëg yoore yi yëpp ay mos la yëpp oto yeeg kër yeeg doomi Sëñ Tuubaa yi am ak seex seen yëpp lii tuuru la nii mos rek ak taalibe bi ak tubaab yi sax nee na barke bi yàlla moo isaaroo ci sama kaw i lay yoxta barakati lahi barke bi yàlla waxul barke bi yàlla i lay yoxta barakati lahi moo isaaroo ci sama kaw barke bi yàlla yaa man xasante ni bii min lahi barke bi yàlla daa mayam waay ah lii tuuru nee na ci la ñuy mus nee na ubbeegul mën a ji moo waral suñu fële la njëkk a defar ne sunu tey mu ne bi ko yàlla bi muy ñaan yàlla dafaa yàgg bi muy ñaan yàlla dafaa yàgg waaw rafatulillahi taala mun dara wax xam nga xasida max naa da ciy am ay arab patiente gi mu ngoo patiente kii nu mus koo patiente dana rafatulillahi taala mun daa yàgg ca ñaan nga nag taxaw nee na bu doon fàtt day mel ne fàtt na ko waaye nee na bi muy ñëw lépp mu andal yaddi bi fay ihim la si ñuy mag nee na jëmbam la andaale ak léppam yaddi bi fay ihim la si mag jox na ma lépp léegi bàyyi séddale ku ma joxum doo am comme séddu da ngay fànne ndax wa biyee yan sama waraa nee na maa jëriñ ñi yàlla mi ay jëriñ ñi moo ma jëriñ te nag ci Sëñ Tuubaa la ma sa dégg ginnaaw Rasulullah ca uddee bee ca taam baqaat mas ngaa dégg ku dala yàlla ma wax nit ñi jëpp ci xam nga am sécurité yi daal am na waaye dama ko dégg mu ne salik fadlullahi yuti si yasaa uho waxaala lii xul bii ñu si yàlla moo ne ma waxal bindee fi ñu jëpp ci waxaale lii xul bii ñu si ah léegi mboolem koo gis ñooñu njëblu bindu ne yàlla moo wax loolu Rasulullah ko fi waxoon moo fi taxawaat ne yàlla moo ne ma mu dee fi dañ xul bii ñu si ba noppi nag njëbbalu day am garam da ne ku jëbbalu ci man lafu ci sama ginnaaw lu koy fay mu ne la sama di wala sa nit ñi yan si parce que li yàlla def ci moom dootu ko notti dootu ko rëkkeeti xam nga yàlla day far dekkal xam nga alluwa yi am na alluwa yoo xam ne ci alluwa yi ma xool yii buñ ko bindee daan ko far yii buñ ko bindee daan ko far waaye nee na alluwa ju mag ja nu mu fa bind duñ ko far te faral ko nose moom si diis ko nottee wala sa nit ñi yan si li mu def ci man dootu ko nottee loo indi ni bii ñu ma mof sax maay raw waaye nag maay biir waaye ñëw leen ku dem te jaaru ci man boo demee dañ lay duma de dam lay dëpp dañ lay duma nee na maay biir waaye de moo waral jaamu yàlla ak seen lag dégg nga di julleeg di jàngal xuraan lépp baax na waaye la fu ci ginnaaw suñu tubaab ay ku la fu ci ginnaaw booy dem mu lay duma yàlla ni mu ko xamee kenn xamee wu ko ni ñaan ñëw leen de xam naa ko daa amoo melo xam daa amoo melo góor jàpp ci góor jàpp ci am ñun lan la fi ci suñu tubaab mu doy ku réeri mbir day laaj ka xamul mu xam laaj leen mbir ki leen amal lu kenn amul waaye nan laaj mbirum seen tubaab mun laaj mbirum kenn ku sopp nag bay laaj mbirum keneen ba des fa kenn dootu la fa génne sëñ Moussa Ka wax ko wax nee na ñaari la laajal mbirum ku xam loo xam laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul nan am fu la mooy suñu fa wax sunu waa ji ñun dong ko am nan la ko kat yi ne ko ñett yi ñun dong ko am kenn amul man El Hadj Fadou Mbacké wax ko kenn amul suñu waa ji ñun rek ko am tey loolu xul bu waaw daa xam bis mu aalu taxaw ci min bàtt nga dema ne suñu waa ji borom baraag da ko ñun rek ko am nan la ko kat yi te bañ ko yemale dara ndax kenn amu ko ñun rek ko am bu
buñ ci bàyyi xel kenn ab seex ak sëriñ gi yëpp baar bi aju na te ku nekk xam na ne fii ñu toll tembe seen mu taxaa aj na baar bi dootul laajte ak illahu kalimat lay nuriya bu mu laal suuf nan nañ ko yëkkati bu mu laal suuf. baar ba dem na ca kaw. baar ba dem na murid yi demaale daa ñëpp di murid yi ñu dem ñëpp diig seen tubaab ñaar fukki mbàkki ak juróom wala fanweer toog ñëpp di jàng xasaay ci ak ayam laa sëriñ moom lu mu tax maa la ko wax di gëm seen tubaab di jooy ku ko raw daa nekk ci réew mi seen sàmm may nee na bu ma gaggee kenn mën a gàggante ci réew mi muy sëriñ Mouhamadou Mountakha te heure bu waxee sëriñ Tuubaa dënn bii réew et kon xafis suma si na nag am na xam ni defati falaata ko ak tëdd bi fa te nee na gimmi ko naaj seen daa ko sëriñ bi musal ci yu nëpp kii nëbb yi la ñëw. kii man yooyu laa moom waaw te am yoo xam ne daan nëbbu feeñu seen mu taxaar ak dana gindiku naa ci Serigne Touba loolu saa ay engagement la gindiku naa sunu xalifa bi nee na gindiku na ci Serigne Touba heure bu waxee Serigne Touba mu dënd biir yi nga gis ni yaram yi dawe te moo am ci réew mi te Serigne Touba engagement lay laaj ak sañ-sañ di léegi comme war ngi xew doo tootala ci dara seen mu taxaar la gindiku na ci Serigne moo waral mu aj baat bi kenn dootu ko wàcce rek koo wàcce tamit du la fekk murid yi dem na dañuy dem ndax dina leen a ñor daa yeesalaat ñor bi ñu dem baar bi dem ca kaw bañee ma ne Sëriñ Tuubaa dara di ko liggéey maa ko wax ku ma liggéeyal dem àjjana ku jël dara jox ma dem àjjana la wax sëriñ bi mbiram sañ-sañ la ndax bi mu naan wasrif xasaaba naari xam jumlati man xamoon na lii day xew biir taxal ndax mi nab daay sama xam ko bii passé ñu ca man demal ci internet bi borom jinee ci man ak di borom jinee ci man borom jinee yi nekk Dakar ak Ndar ak Kees ñoo ca man ni lu waral loolu waaye mi nam naa yi sama na ku ko mënta engagé bul engagé ñooñu si def fi mi nab naa yi sama dana ko yow yàlla sama safar si mu ne ko génn sama safar si yow ñoo si xis daa jën ñii la topp ñëpp am na lu texe xanaa waxuma mu la ko génn waaw mi nam naa yi sama waxuma ñii de ñii texel na leen defal nga ma ñu texe waaye mi nam naa yi sama doomi jamono yi doomi jamono mooy léeg-léeg dañuy nekk suñu bakkan atamxul may na loolu yaatu na ci biir atamxul may na moom daa xaw a jigéen kasi waaye da ngay ànd ak man engagement la mi nam naay sama biya taxal la xam nam naay sama dañ maa gënde dañ may liggéey léeg-léeg ñu dagg seen liggéey màggal gisoon ni murid yi miraasoo di jox suñu ba nga yaakaar danañ pet màggal yi kenn ca mën a pet seen musaaka dane guddi keroog la yàlla yebal malaaka mun naan waal yi ngir wuyu seen màggal waaw demal ca olofal màggal yi seen musaaka moo waral demal ca olofal màggal malaaka mun naan waal bisub keroog la seen musaaka nee na bisub keroog la yàlla yebal malaaka mun naan waal yi ngir wuyu seen màggal ngir ñi fi def lu baax ak ñi fi def safaan ca ban nee na ba bët seetee waa ji dem bay bëgg a xibaar suñu borom ne ko jéggal naa seen bàkkaar waa ji dellu baamu ne ko diw ak diw def na nangam ak nangam diw sàng may bàyyi diw sàng may yàlla na ko ñoo xam ab yoonam ma nga diw sàng màggal bi sax suñu borom da ci daal amul lijjanti saa si taal yi moom fu mu nekk xamal ne forom am asalukal jannata bil muxtaari bi mu ko ñaan ci darajay Moustapha da ko jaar ci Moustapha mu ne ko waaw loo bëgg ci darajay Moustapha mu ne ko li ma yellu suñu biir daa am ñu andi ci man saa si taal dama bëgg a taxal it bu leen wisi bu leen rek daf la ko may naa la ay wisi sàkkatu xalaa fera xeel xisaab wa jeex lii ku dee xeer xisaab forot bi am ci biir suufas Tuubaa moo raw forot bi am ci kaw waaw loolu mooy forot saa si taal forot la kay bokku ci nag ndax dane alxuddoos moo ma satal ku dul moom ci Aadama ak Awa mooy sama ci ne dane yàlla Moussa Kala woo ba mu ñëw mu ne ko Moussa ma ko Mbàkke mu ne ko nekkoon naa daa jiitu Aadama man booba damay def sama faw duma doomi Aadama parce que al dara andi kudd suñu ko ne daal su dama set bokku maa ngi àndal ak xel ñun ñëpp wa innoom ab daanum laa taqdiru ci la bokk xalaa balaay ki du fi ñes dana lool ay nit la ab ban doomu aadama li tax mooy may yàlla ban bi ko bind moo am solo dégg nga mu ni leeral fa indi may na sax yàlla xam nga si ko di ko am yéen ab daal laa tax doon xanaa balaay ki di fi def xuloo boobu nag lay sa tamit am ban bi moo am solo waaye bu dee ruugee ruugi li bokk ci suñu borom du ma sa mooy yàlla waaye ban bi ñu bind na moo waral léeg-léeg muy dellu cosaan waaye kii nee na bokk ma ca ban boobu waaye suñu wasee la nee na bokk ma ca ban boobu bi jënd leen nekkoon naa lu jiitu aadama te suñu Moussa Ka moo wax ne moom ko daan xibaar te du ma ko dugal loolu dégg mu naan keroog la Cheikh Bamba dugg ci biir baraag ba demee woolu Mbacke Diouf ne ko Mbacke Diouf seedeel la tey dootuma wax Moussa Kalaamullahi ni moo deeti way moo deeti wax guddi keroog Rasulullahi ñëw la njariñ tabbi ca biir baraag ba ne la si ngir nam mu xat
Yelli Sëy daa bokkoon ci mbëkk néegi Yelli Sëy daa am ko sant Sëy bu bokkoon ci mbëkk néegi Serigne Touba Serigne Touba defal ko ci moom tawfeex nga xam ne danaan wax ak Serigne waaye bu daan wax ak moom personnel bi Serigne Touba laa buy jàpp ba buy jàpp daanaka la ëpp lu muy wax ak moom Yelli Sëy buy jàpp daanaka di ñëw na fi wax ne nangama nangama ak man bis Serigne Touba bind am mbind jox ko ne ko boo demee nanga ma ko suulal fii tey ñu ko def man ma ko fa yóbbu yebal ko ne ko waaye Yelli bu xool leetal Yelli nag daa Serigne Touba da ko defaloon tawfeex dund bi moom am ci tawfeex am te kenn amul daal Serigne bi daa wax loolu bari mu dem ba weesu njaay ci xur bi xel mi dab ko mu tepp leetal liir la ci nekk daal di bàtte dem ba fi ko sëñ bi soxla mu gas ko suuf mu ñëwaat njaay Serigne bi ne ko Yelli ba xuloo ko mu ne ko déedéet mu ne ko déedéet Mbàkke Serigne Touba ne mu ne ko Yelli xool ko def ndax Yelli xanaa xam ne mboolem bi ma bindee bu ko xool mbind moom mooy ñëw ci man dama diwoon di xool da ko Yelli xool nga mbind bi waaye damaa bëgg nga fekke nit ne ko baax na Yelli bi ñuy visité ak kër Serigne Touba bi ñu ci bari moom daa fekk moom daa bokkoon ci ñu dem daa bokkoon ci ñu dëkk bi ñu mbëkki ne bi maam cor la ñëwee ñu yàgg kii daa bokkoon ci Yelli daa bokkoon ci ñu dëkk Yelli day toog ci biir kaso bi ba ci yàgg mu naan ci lii bëgg xew bu xewee ndax booba Serigne daa ngi ciy déyaaleeg suñu borom ñëw bi mu war a ñëw Touba jógee Ndiaye naan ci lii xew bu xewee ci lii bëgg xew ndax booba xam na ndax ngir nañ waaye li garaaw ci yëf yi moo ne mbind mu ma mës a bind ku ko mës a xool arafet day ñëw ci man boo xëyee jàng ko foto wala jaawat léegi mu ne ko Cheikh Mbacké xool na jàng na tey jàng na li yëpp nee na bii yëpp waaw déggoo ñu naan wa min sayin ñoom dañuy wax lu yàlla bind kon man jàpp seen borom te bañ koy wane dara te bañ a am complexe ci moom te am jom ci seen bi nan am jom bis daa woon Cheikh Issa Diène ba mu ñëw mu ne ko yàlla tey naa xëy may wu juróom-ñaar fukki junni may yoo xam ne wàllu wu njëkk moo ci xam wàllu wu mujj moo ci xam Cheikh Issa Diène ko mu ne ko waaw Cheikh Issa yi mu ci may mu ne ko may yooyu te bu rëy rëy ma rawatal waaw seen Masamba mi daan maas xas day daawul aajo woon dara te da daan xewlu di lekk ne naan loolu du yëfi waaw xam nga daa am ñu bind sànni ko ci yow yi am ñu bind muural ko ci géej am loo xam ne dama leen ko misaal am loo xam ne làmmeñ du ko laal waaw kon am na ñu tëj waaw moo waral Serigne Touba da koy gëm-gëm goo xam ne lun da ngay nangu ñu nax la gëm dof te ñun di lee hit si lekk day lu am Serigne Touba yàlla lu doole dimbali te nangul ñu suuf te yëpp dëgg barke